man bi may njëkkee mooy ñun ànd sàmm jikko yi mënuñoo baal kenn. jéemu ñoo baal kenn parce que du ñun ñooy baale. gis nga lii ndaw sii def. des fraises yi. li mu def nii. dafa toon askanu lëmm. tooñul kenn. déedéet tooñul genn kuréel. déedéet askanu lëmm la tooñ. tooñul ak kuréel. aw askanu lëmm Sénégal yépp la tooñ. léegi nag ñun plainte nañ ko depuis lundi mardi. ndaw si kañ la jéggalu démb mercredi. ñun bi ñuy dugal suñ plainte jéggaloogul. te ñun buy jéggalu du ñun lu koy wax moom buy jéggalu na dem ci kanamu juge ba. juge ba xool li mu def ba xam lan moo cay àtte mais ñun amuñu habitude sax diw jéggal na ñu ne sàmm jikko yi jéggale na ñun duñ palaasu yàlla ci kenn maanaam ndaw si dafa tooñ askan wi. tooñug yàlla am beneen affaire la xam nga nit ñi dañuy jaawale dañoo defee ne ñun dañoo porter plainte ndaw si parce que nee na tooñu leen de yàlla la tooñ seen yoon nekku. waaw xam nga ki tooñ yàlla bàyyi nañ kook yàlla. ñun mais tooñu leen quoi li mu def yàlla la war a jéggalu mais pas yéen. waaw xam nga lim tooñ yàlla bàyyi nañ kook moom waaye lim ñu tooñ ñun ci suñuy loi ñu faj ko xam nga nit ñi dañ defe ne ci charia leen yóbbu ndaw si. loi yi fi nekk moo tere attentat à la pudeur maanaam xotti ak kersa ci kanamu askan wi na dang say awra. loolu loi yi moo koy tere du l'islam. am na loi yu koy tere. fii ci Sénégal kay article 318 dañ koy teg daan 3 mois ba 2 ans. maa la wax lii des major ñan ñoo ko porté plainte woon Ndeye Gueye ñan ñoo ko porté woon plainte soo amul woon loi yuy teg ay daan Adama boobu xam na ci dara fii porté plainte nañ fi ñun ay jigéen ñu tëj leen kaso 6 mois Ndeye Gueye dañ ko tëjoon kaso. ci sàgganu bu mu defoon sol benn 2 pièces. des major ana problème yi yom amoon ci yoon est-ce que bu amul woon benn loi bu koy tere ñun am nañu fitu bind plainte jox ko procureur. jaaxal na ma kat. ma déggee ñu naan amul loi yu koy tere ma ne waa ñii ay nit lañ yow procureur jàng code pénal nga indi lu ci nekkul jox ko te sànniwule sa plainte bi mu woolu ndaw si dóor ko ci kaso bi ñenn ñi baaluñu baal leen procureur mooy xool ci boppam ne lii jarul topp def naa ko sursis. bu ëllëgee bu ko defaatee tëkku nangam kooku loi moo ko may sañ-sañam la. ñun ñii ñuy yóbbu ci yoon séqu ñoo ñoom charia pénc mi dafa am ay loi yu mu tëral ne lii bu ko fi kenn def daa bokk ca la mu wax xawee ko say awra ne ko fàng ci biti. loolu attentat à la pudeur la. léegi nag xotti googu ñuy xotti orma ak kersa ci kanamu askan wi. loi bi dana ko alamaan 20 000. ba 200 000. 3 mois ba 2 ans ça dépend li nga def noo ko teyee am déet kese. loolu la ñuy xool léegi nag ñun bi ñu xamee ne lii am na fi yaa xayti ñun waxuñu ko tooñ nga yàlla waxuñu tooñ nga kenn dañu ne loi bi day tere lii dem leen porter ko plainte parce que xam nañu fii Sénégal la. boo nee charia ñu ne nekkul ci réewu charia ñu ne waaye loi yi da koy tere. mais est-ce que yéen am ngeen seen kuréel gi am ngeen jigéen ñu mën a jël seen taa xool ko en tant que jigéen mu daal di koy saytu kii wala yéen góor ñi yéen a taxaw seetaan vidéo bii saytu ko. xoolal ma laaju koo yi rek baal ma ne c'est-à-dire Assane yow kenn xamul laaju lan ngay def c'est-à-dire yow seetlu nga ne xam nga naka jekk am na ku ma waxoon ne ma Assane ay laaju koo lay laaj def ci attention Oustaz El Hadj Diop maa ngi lay nuyu. bon c'est-à-dire yow gis nga ne. lii bi mu jógee. sàmm jikko yi ay jigéenam la activé. d'ailleurs ay jigéenam. si Adja Ndeye Diop moo jiite ànd sàmm jikko yi femme. oui ñu ne ko lii seen yëf la porté leen ko. te moom naka jekk combat yi moo koy porté ci biir kuréel gi. man damay dégg gars yi naan ay imam nekk fi seetaan ay vidéo yi bay kii non loolu du problème sax loolu danaa ci wax imam buy seetaan vidéo dinaa ci wax ñoom ñoo bind plainte bi ñoo ko yóbbu dëgg la ci turu sàmm jikko yi mais am na loo xam ne jigéen ñi ñoo placé pour ñu xeex ko ñu bàyyee leen ko moo tax vidéo bi ñu ci partagé ñoom ñoo ko def ba pare dañ ci efficace dañ ci mën mënuñu ko si ñu dem ñu yóbbu ci ko kantaan imam bi gis lii nag loolu aayul xam nga charia lum ñuy tere ñuy seetaan ak di xool lu xaraam waaye terewuñu ñu gis ko nii rek sa bët yem ci nga defaat nii te boo ci nekkee yemee nga defaat nii est-ce que da nga xam aay na am déet kay yow boo ci nekkee ngir nga liggéey ci xam ne lii du lu jaadu suñ la ko wanee da nga koy xool ngir corriger ko mais xooloo ko ngir bànneexu ca loolu charia maye na ko gis nga même attekat charia lim lay tere nga jëfandikoo aaya alxuraan boo amul sellte njàpp mu set ak yooyu charia may ne ki nga xam ne day atte wala muy joxe misaal muy tudd alquran ja ngir fa mu toog rek bëggoon a def ay atteeg yooyu mooy ñii
corriger leen ci penc nga ne du ma ko xool loolu mooy naroo xeexal l'islam ci dara te alquran daf ñëw wal tëkkun mais day gis ku toog di ñàng naa man affaire bi seetaanu ma ko sax mais dégg naa non man dégg xam nga dégg naa moom dégg naa wóor see sukkandiku ba def yenn yi ñun lii seetaan ko loo xam ne da nga gisee gars yi fu ñu ko gisee dañ koy capturer ne la ko tey ne la xanaa gisoo leen lii ñu ne gisuma ko wala gis naa ko jóg ci lii boo ci bëggee liggéey mi ngi mel ni boo si bëggee médecin bu war a opérer jigéen naan man du ma xool jigéen waaw kay voilà loolu daa mën a nekk ginnaaw liggéey la moom médecin boobu li muy gis ngant yaa tax ñu nangu ko rek mais bu ngant ya dàqoo mu jeex sooy bu jóg capturé na fi bu yàggul benn soxna bu mel sooy moom lépp lay seetaan waaw bien sûr noonu la def na xool lépp sax lay gis faranteer yeeg tànk yi daal di yem sol ak mbir boo ko bëggee tere noonu la mbir boo ko bëggee tere da nga ciy xam dara c'est-à-dire kon ñun li ñu def ci loi lañ ko teg d'abord ñaareel bi ci des ànd sàmm jikko yi kuréel la goo xam ne dafa jàpp ne moom askan wi lay waxal moo tax ñu sañ leen a porter plainte kii askanu lëmm la tooñ ñu jël plainte ba dem jébbali procureur te ndaw si dañ jàpp ne moo ko tey gis nga maa ngi fii benn capture boo xam ne xam nga lu mu bind ci Facebook am ginnaaw bi mu demee soirée ba ñëw ba coow li bare mu ne xaj yi nañ mbaw li ñuy mbaw mais caravane bi moom day avancé ba pare solaat ci beneen dantik bu gën a bon yëkkati tànkam di ñaawal nit ñi 2 jours après mu ñëw naan maa ngi jéggalu teyuma ko woon man xale laa te waxul dëgg topp nañ ay concert am yoo xam ne depuis 2020 xaw ma 2022 tool bu gën a bon sénégalais la géejawaay gii laa gis ay soirée am xaw ma fu mu dëkk nag waaye daal en tout cas soirée yu bëri géejawaay la ko defee lu mu def moo ko tey lu mu def moo ko tey jàpp ne nag xëy na gars yi bu ñu activer plainte mën nañ ko jàpp mbaa ñu dugal ko kaso mu gaaw di gàttandu nit ñi naan baalu naa loolu procureur moo ko war a régler wala juge ba mais ginnaaw jéggalu nañ ko fee ba mu fàtte woon ko te yéen ndekete sàmm jikko yaa ngi si kam est-ce que kon du parewaat pour gaaw jéggalu leen ñun doy na sëkk ñun mënuñoo jéggal gis ngeen vidéo jéggalu bi gis naa ko kon kay jeex na retiré ngeen plainte non retiré fan ñun nee naa la du ñun la tooñ ñun dañoo représenter aw askan dem ne kii li mu def ci public bi loi da koy teree ne procureur xoolal ñoom nag bu ñu xoolee ba gis ne lii du dara bu leen neexee ñu faxas waaye na dem foofa leeralee ji ko fa loolu mooy yoon mooy na dem taxaw ci kanamu juge ñu àtte ko bu ñu koy tëj 2 mois ñu tëj ko 2 mois bu ñu koy tëj 2 ans ñu tëj ko 2 ans bu ñu koy sursis ñu sursis ko waaye léegi bu fekkee ne moom kat def na vidéo bii ñu ne vidéo bi kat baaxut ci penc mi tëj ko ci léegi télé bi wane vidéo bi lu ko moom télé bi ci la bokk junj nga ko léegi Pape Alé Niang ku ne xam ne ku ñu naw la ci liggéey bii mu nekk bokkoon na ci journaliste yi nga xam ne sénégalais yi dañ ko daan déglu di yëg seen bopp ci moom mais loolu jotewul ak dara ñu jox la lu toll ni RTS ndaw bon duma ndaw su mel nii taxaw ci soirée sol lu bon lu mel nii avant mu yéeg nga gis ko en tant que professionnel même bu dee teewu fa moom élément am ya ko fa teewal waruñu woon a nangu ndaw si yéeg ñu koy filmer benn ñu ne ñim àndal kii li mu sol duñ ko jël wa illaa bu yéegee ñu walbati seeni caméra ne du génn wa illaa division bi bu dee Pape Alé mi ngi koy gis ci saa si da leen waroon woon ne leen couper leen direct boobu lii warul jàll RTS mais télé bi responsable la ci lii ndaw si def parce que moo ko jàll ko sax ndax sànq yaakaar naa si bëccëg am na ñu ko doon xool mais gis nañ ko ba léegi ma ngi ca télé ba waaw yaakaar nañ ne fekkoon jaaduwul wala loi da koy tere dinañ ko dindi waaw mais man jàpp naa cybercriminalité loolu dama xamul ci ndoddu Pape Alé la ko war a dóor wala caméraman ba wala waaye ñoom responsable lañ dégg naa technicien bu wax Abdou Top mi ngi si kër gi ñoom ni ñu ko doon jëlee kenn mënu cee gis ak ngaj ndax nii lañ ko doon jëlee ak yooyu mais ñi nga xam ne ñoo ko jegee di ko photo moo tax photo boobu génn mais nee neen télé bi boo ko seetaanee du garaaw si yow daal non nee neen télé bi li nga si seetaan du garaaw non dina garaaw le fait que mu yéeg ñu gis ne li mu sol dafa yaraax te ay kilifa war a toog di seetaan télé bi la ñu waroon a couper loolu mooy responsable maanaam yow caméraman nga technicien nga. war nga am responsabilité yi. da ngay am responsabilité xam ne lii. ba sa kilifa yëg ko ba wala. ci télé bu toll ni RTS. ci jamono bii nga xam ne dañoo nekk ci dundalaat ko pour nit ñi am confiance ci moom nga jël RTS di fa teg lu mel noonu sëñ bi loolu jaaduwul. moo tax ma gis ambassadeur bi. waaw ambassadeur bi moom man dama jàpp ne ab artiste la ko def. artiste comme Youssou Ndour comme Abdou Guité Seck comme keneen amu ci problème. lenn rek la ñuy xool ba xam. ambassadeur bi lan lay dox su dee dafa yem ci artiste am comme ni ko ñëpp di defee amuñ ci benn problème seen affaire kantan bu fa nekkee di promouvoir ak nguur jigéen ñoo ngi moom ci terrain bi nañ ko daan defee rek na woon fa woon parce que dafa tàmm def concert di sol ay t-shirt ak ay yu kenn xamul
yooyu bu ko fa deful ñun suñu yoon nekkul ci loolu. waaye yéen dafa mel ne da ngeen xamut ak col. ndax moom bu solee tubéy yoo xam ne bala koo sol daa toog bala ñu ko summi. dañ ko jàppal tànk bi xëccal ko ñu ne li tax muy sol peew nangam. bu solee tubéy yu ngand yoo xamante ni man mi xaj naa fi. ñu ne xoolal tubéy jëm sol tubéy yu jigéen la léegi kon moom nan lay mucce waaw ñun nag mosuñu am problème mu ay tubéyam. waaw c'est comme woy juróom bi ko jur. yoon sekk yàlla na ko yàlla yëram moo toog ne yére yi muy sol jaraluma ñaar fukki dërëm. waaw man jaraluma ñaar fukki dërëm coon sekk ko wax. xam nga kon kooku apprécié wul col gi kon kay mas sa ñun. mais ànd ak loolu yëpp mosuñu am problème ci tubéyam bu gàtt ak bu gudd ak bu sew ak bu ay ak yëmb fa waaw ñun liñ amoon problème am mooy drapeau LGBT bi mu jël affiché ci soirée boo xam ne àddina yëpp loolu publicité la. promouvoir la. ak saagub jigéen boo xam ne da koo gàddu ci moment wu gay pride. lii nekk benn artiste boo xam ne day dooleel góor jigéen def ko yooyoo taxoon ñu am ak moom problème mais peew sol na ko ba bàyyi ko mosuñ cee wax. pantalon bu sëmbaxal na ko sol ba heure bu ko neex suñu yoon newu ci. ñun affaire ngóor jigéen lañ bañ ku koy defal promouvoir. léegi nag xëy na looloo tax nit ñi jàpp ne da nga am ak moom nii problème personnel non taluñu ko man du ma ko déglu sax wax dëgg yàlla. waaye nag artiste la comme ñëpp. su demee na woyi affaire am ñun duñ déglu loolu suñu yoon nekku ci waaye nag. na fexe ba agenda LGBT moom ku ci signé contrat jàll RTS. waxuma dana ko coûter moom de waaye dana coûter sax waa RTS. ci seen bopp parce que artistes yu bëri ni ngi leen di gis nii ñu ci bëri dañoo jël avance. ñu ci bëri am na ay lobby yu nekk seen ginnaaw di leen financer ñu leen di defal promouvoir. loolu Pape Alé daf ci war a prudence. xam ñi muy dugal fii ñan la. di xam kenn ku ci nekk. kan moo ne sa ginnaaw gars yi nee nañ dafa amul xaalis tëjoon nañ compte am sax dafa amul xaalis il faut mu dugg si yii ndax moom xaalis. RTS am na xaalis ñoo ko lekk. RTS ay milliards la fay état di def. RTS du Walfadjri de. RTS état fay def xaalis ay milliards laa wax de. mais dañ koo noosee yii ay oto yu bakkane yii ay téléphone yii yu kenn xamul. mais RTS amul dagg na tey téléphone yu bari moom Pape Alé. wax dëgg yàlla RTS sëñ bi yow même bu ca état deful woon dërëm seen professionnalisme rek. waroon na mën a liggéey ci télé bi moom lu muy jëlee xaalis di jox état sëñ bi lu toll ni télé yéen mais yéen Solution TV état yoru leen. moo tax yéen a ngi démarrer seen bopp. di fay seen i salaire di fay seen yëpp. ci lan seen i xarañte seen i créer émission seen i wuti publicité. RTS état bi sax mënoon na ko bàyyi mu demal boppam di xoslu di ñàkk comme ñëpp. di dugal xaalis. mu xool nu ma waaye toog na yaa ci état di la jox xaalis bañ lay dagg impôt. loolu jaaduwul maanaam dañoo liggéeyul. bu ñu liggéeyee dëgg duñu am problème mu xaalis. ñaareel bi ci des bu dee artistes yi la yaakaar na ñooy yëkkati RTS. mi ngi nax boppam. RTS dañuy way ay magi démb yàgg yëpp de. waaw magi démb yi day xëy na sax taxuñoo RTS am doole RTS li ko néewloo doole du musicien yii RTS li ko néewloo doole mooy Sénégalais yi ñoo yëgul seen bopp ca la fay jàll. ci seetaanu tuñ ko woon. Solution dana fi nekk nga xëy bëgg a xam li xew ci dëkk bi yow di jàpp RTS. Solution day xëy raafale actualité bi. lii xew na lii xew na def ay jàngat nga yëg ne lii moo xew ci dëkk bi yow nga nekk au diapason. dëgguma la dafa am RTS mu nekkal la ci ñu kenn xamul. nawet bi Alaaji Sanjo son yi am fu ñu doon dem biir Dakar si biir nawet bi romb RTS maam xuus ñu teggi ndax ndox mu bari ñu seetaan journal bi ñu ni waaw ndox mi kat taawut fii macha allah taw bi te ñoom cameraman bi ñuy génn dañoo xuus si biir ndox mi mooy loolu kon moo tax nit ñi seetaanatuñu leen ndax waxuñu leen li xew. dëgg nekk fa man nee na journaliste yi bokk na ci li ñu war a seetee seen bopp. télévision boo fay seetaan journal c'est gratuit. xibaar yi c'est gratuit. internet boo bëggoon a seetaan Solution. ak yeneen i site. da ngay fay xaalis pour déglu information. nit ñi bàyyi fa déglu xibaar gratuite. di fay xaalis pour déglu ñu xam ne la ñuy joxe nit ñi gisuñu ci seen bopp. parce que man mën naa taal sama télé di seetaan RTS. gratuite mais lu may xam ci téléphone bi laa koy xamee. te ci site internet yi lay dugg. kon ñoom li ñu war a njëkk a xool mooy. mais ñun lan moo tax nit ñi bàyyi ñu fi di dugg ca internet ba. parce que nit ñi gisatuñ seen bopp ci li ñuy joxe. amuñu problème mu collecte information ñi ngi koy def mais ni ñuy traité information bi mooy problème mooy dañuy manipuler waale nit ñi ci information yi li ngay wax manipuler. dañuy manipuler waale nit ñi ci information bi. léegi nit ki xam li xew ba pare nga koy manipuler dootu la seetaan danaan saa kii bu mu ñu fonto ki la lay wax ni teg la fa di xool kii informer nit ñi juste et vrai. c'est-à-dire ñoom loolu lañ ci war a jàngat ñu xam ne nit ñi bañuñu RTS nit ñi bañuñu yeneen chaînes yi mais dañ faa gisul. seen bopp ci ni actualité bi di doxee. pour man loolu la ñu war a bàyyi xel. ah Imaam kontaan nañ yaakaar naa ni Sénégal yi nga xamante ni wala ñëpp si àddina bi ñi ñuy seetaan wax dëgg yàlla diglu nañ émission bu neex macha allah ñu def ko ak Imaam te xam naa